man sama dafa am benen question bo xamné mom lay bëggé def après jox ci muy actuellement yaangi proclamé yaay borom Dakar parce que yaay surtout le daw nangul na lako mais légui noy def noy def nga nga ko blend ak BMJ prince de la ville non c'est que Baba Ndiaye ndaysan jambar la nak Baba Ndiaye jambar la de wallahi jambar la nak manam ku xol fu mu jaar xol nu mu am tay di nga xamé jambar la nak vraiment pour dire vrai mais fitam dafa reuy Baba Ndiaye fitam dafa reuy de Baba Ndiaye exemple lu muy def ni dofam xaj na ci xama yene say bi ñu yobu ci rawani de non sa deuxième couplet vidéo bi genn motax ma laaj la non xama la xama yene yi re mais yene yi re musiba de parce que Baba Ndiaye wa musna wax si may borom Dakar musna wax manam yene digen suivre lamb bu baax yan mbeur ñoy xëccio Dakar bébé Dieng Korea à de face Agri Bordeaux fa lañ dëkke wa Medina Dakaru du ci andé manam yow tay yow dëkko fo xamné amna pench amna ñu nane fukki pench ak ñaari lolu fu mystique dé effectivement ba lolu wax la wala am yow dëkko fu pench ci pench nga bëgg mom Dakaru mënu nekk dé kon nak su nekkon fay mom nak ay waxu Dakaru yi nako tek ba mu rom yene la tamit mu tek yem geel yo xamne sa ay Dakaru do wara am borom mais lolu menace la wala conseil la non conseil la parce que mo lay wax rek jambar la dal wax deug yalla nga ko blende jambar la nak wallahi jambar la lu mu def ni yep ci 4 ans yi waaw ku gore deug di nga xamné jambar la mais na baye Dakar fumu deuk te deukatul geej way suma djumul be soir deuk xam no fois fof amul pench kon baye Dakar mais sa way laaj na lolu am solo BMJ nak legui fokay fek te mom dafa def lu rare BMJ dafa def lu rare concert am la ñew indi jaraf Dakar indi fa chorégraphie bo xamné wala manam da ngay xamne li wa Dakar la comprendre nga mom ci penti hein wa ak ci penti non BMJ ñu fi sa accoutrement yeek yep donc gogou BMJ mom fu xala dekul Dakar mom xala nekul borom Dakar mom non BMJ légitime na pour xëccio Dakar mais defuko parce que xëccio Dakar pour nga def ko da am ay pa yoy tek da pa yoy tek xam nga tay ñu mom Dakar président bi mi ngi ci pench bi ndey ji rew premier ministre bi mi ngi ci suñu pench bi mot dañu ay comprendre fofu nak am pench jaraf bi mi ngi wakam moy secteur mam yare ngor yof wakam quoi moy secteur mais bobu ce n'est pas le thème parce que mom xëccowul Dakar mom peut-être ñëméwul ci risque mom ñu jël risque tek ay pas man dama jël risque tek ay pas yo xamne mom wara mëni pour me téy Dakar OK MJ